digalul sëriñ Muntaxa Mbàkke xalif général des mourides njabootug sëriñ Mbàkke soxna ci njiitul sëriñ Mame Balla Mbàkke alhaaji Ibrahima Dia jëwriñi kër sëriñ Mbàkke soxna kuréel gi lëkkale njabootug sëriñ Mbàkke soxna jiitu sëriñ Fallu Mbàkke ibnu sëriñ Touba Mbàkke di leen yëgal bisub màggal cant ak ñaan seen maam seen sëriñ seen soppe sëriñ Mbàkke soxna ibnu Mame Abdou Khadir Mbàkke ibnu Mame Balla Aysa Mbàkke altine ñetti fan ci weeru juillet 2023 ci Touba mosquée kër sëriñ alhaaji Ibra Dia Mbàkke ci wetu jumaay Touba sasaloo ak kër sëriñ Abdou Dia Diyoli bis boobu nag ñi ngi ko dara jaale njabootug sëriñ Mbàkke Ibra borom Mbàkke Kajoor bu ñu xëyee jàng alquranul karim xasida salaatu ala nabi 14 heures julli bernde takkusaan ga cérémonie conférence thème ba moo di ana ci yan pexe la ñuy jaar ba lijjanti jafe-jafe yi nekk ci wàllu politique ci réew mi jaar ko ci njàngalem xaadimu rasuul sëriñ Fallu Busa Asan mooy def waxtaan wa sant soññee yeweeku di ca sàkku nag teewaayu ñi satoo ci Maam Mahram Mbàkke rawati Maam Balla Aysa Mbàkke njabootug Maam Mor Anta Sali ba ci njabootug sëriñ Touba seex yi aju ci kër Seex Ahmadou Bamba mbokki Mbàkke ak Mbusoobe askanu cekkeen waa kër sëriñ Mudu Xulle ak ña fekk ba xulle daaray alquran yi njiitul sëriñ Mudu Xabbaan Mbàkke ibnu Seex Muhammadul Fadal jëwriñ ji saytu njàngaleem alquran mi sëriñ daara yi bëgg lépp lu ci waay man mu jàng ko te yéene yool ba sëriñ Mbàkke soxna ak njabootam gu tëdd ga kilifa diine yi kilifa aada yi président de la république monsieur Macky Sall première dame soxna Marème Faye Sall monsieur Amadou Ba premier ministre monsieur Antoine Philippe Diome ministre de l'intérieur gouverneur de Diourbel préfet de Mbacké sous-préfet de Ndam monsieur Gallo Ba maire de Mbacké ministre de la fonction publique monsieur Abdoulahad Ka maire de Touba sëriñ Fallou Mbacké Mohamed président conseil départemental de Mbacké sëriñ Galas Mbacké Mané opérateur économique sëriñ Abdoulahan Mbacké Gaynde Fatma ministre conseiller sëriñ Moudou Mbacké Bara Dolly honorable sëriñ Abdou Mbacké Bara Dolly député à l'Assemblée nationale sëriñ Cheikh Mbacké Bara Dolly sëriñ Babacar Mbacké Ndiogu adjoint au maire parti politique yi élus locaux yi di bisub màggal cant ak ñaan ba ñu baaxoo defal sëriñ Mbacké soxna altine ñetti fan ci weeru juillet 2023 Touba mosquée ci wetu jumaa ji kër sëriñ Alhaji Dia sëriñ Mbacké Mame Abdou Balla Aysa Maram daa fekk baax diine maam ya daa ami ndam diggante bay daara jàkka jàngale yar mooy seen aada cosaan baax ya leen mayi cër sëriñ Mbacké jokk mbokk fonki dëkkam xellu diggee ju xam-xam ku maandu tëggam sëriñ Mbacké gëm na yàlla nangu dogal jaayante naag sëriñ Bamba sax ci ndigal sëriñ Mbacké ab jullit la tënku ci ngor di ab murit di saadix bu soobu tëxër na sa borom dolli leer ya may ko ngërëm may ko texeeg feeg texeeg ëllëg fa nu jëm la qualité fait la différence